bokkoon na ja néewaana at mu ñëw ba jàll te Serigne Salihu joxul liggéey Serigne Mamor Mbacke te dara taxutoon lu dul pasteefam ak njàmbaaram ak taxawaayam te Serigne Salihu daana faral di wax naan lu jóge ci kër Cheikh Ahmadou Dubbe dama koy barkeloo ndax ñoom danaa leen di bàyyi xel lool. Cheikh Mamor Mbacke ci taxawaay boobu mu daan taxaw ba tey liggéey bi yegsi bi kum ci masaan toll mi ngi ànd ak njabootu Cheikh Modou Xabbaan gépp te ka ca jiitu gannaaw moom di Serigne Ibra Xuja Mbacke ak mboolem yi ci gannaawam ñu ngi masaan di taxaw ci wetu Serigne Mamor fu Serigne Mamor teg tànkam ñu teg fa seen tànk di ko jàppale ci liggéey bi ba liggéey bi tey rafete ni yegsi fii kon mel na ni njaboot gi yëpp gàcce ngalaama mel na ni mujjewuñu pusa bi mu réer ñuy ñaan yàlla yàggal leen ñoom ñëpp ak mboolem taalibe yi. Serigne Mamor Mbacke ci jàppandal googu nga xam ni mi ngi koy jàppandalal askan wi noonu it la daan taxaw temm ci taxawu njabootu sëñ Modou Xabbaan gi yu ci bëree bëri taxawu na leen ba nu samp kër ba taxawal kër ba mën a dem te loolu yëpp ngir fas yéene sàmm bu baax li nga xam ne Serigne Xabbaan bàyyee na ko loolu la ci jubluwoon waaye daana boole taalibe yi bu baax fexe ba booy xool fii ci Dendey ziar bi nga xam ni ñu ngi ko fay amal moom Serigne Mamor moo njëkk a joxe ndigal mboolem daayira yi di ñëw di fekk daayira bi nga xam ni moom la ñuy wax daayira tërbe yi ñuy ñëw di fi yendu di ziarante di zaafurante te loolu yëpp ngir lan ngir dajale taalibe yi ngir siyaare boobu di lu am njariñ loo xam ni Serigne Touba wax na ni inna allazina ila sarsaara xat xasado siyaarati faaraxu daaray ni aw saara te loolu képp ku jug dem fi barab ngir jëmmi Serigne Touba siyaara ngir jëmmi Serigne Touba dugg nga ci biir bayit boobu te loolu Serigne Mamor fexe na ba amal ziar bu mag boobu fii ci biir Dendey waaye mel na ni it Serigne Mamor Mbacke yëmul ci loolu mel na ni ci biir liggéey boobu noonu muy taxawoo liggéey bi ba kenn du ko mañ te la jëm ci kër Serigne Touba noonu muy taxawoo dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel di dajale